fan ñu ko doon seet ci commissariat bu Grand Yoff kii di imam Cheikh Ahmed Tidiane Tall daanaka feeñ na waaye dafa mujjee faatu ñi koy fekk ci benn bassin fële ci Grand Yoff ci noonu lañu daal di oo sapeur pompier mu daal di ñëw récupérer lii di kooram fan yële ci ginnaaw daanaka ñu ngi yoon localiser lii di portable téléphone am ci Grand Yoff témoignage yi daanaka benn la imam Tall dafa tàggoon ngir dem seeti kii di benn frère am waaye ba tey ci noonu la daal di disparaître nekkoon itam imam ci mosquée Darou Salam de Sénégal tey jii ci alxames mu ngi dalloo li ñuy dippee sommet de Dakar 2 fale ci centre international conférence bu Abdou Diouf fale ci Diamniadio te boobu leen ndaje njiitu yu bëri fii ci Afrique ñoo fay tase te ñu fay waxtaane bokk na ci infrastructure ndaxte dañoo daal di jàpp ni kat développement Afrique faw mu jaar ci wàllum infrastructure yi te loolu lépp pour mu mën a antu faw ñëpp daal di si jàpp ci mel ni privé wala investisseur institutionnel yi. Sommet de Dakar daanaka mu ngi laloo ci plan bi ñuy dippee plan d'action prioritaire 2 intitulé PIDA, programme de développement des infrastructures privées en Afrique. boobu les projets daanaka mu ngi lalu ci lu tollu 69 projets. Te projets yooyu la mu ngi jëm ci wàllum ndox, énergie, technologie, information et de la communication. Projet yooyu la yëpp pour mu antu Afrique daanaka dafa soll ci lu toll 169 milliards de dollars. Njiitu réew mi di Macky Sall nekk itam président bu Union africaine daanaka ay naataangoom yu bëri ñoo fi teew ki ci mel ni président bu Rwanda Paul Kagame, président bu sud-africain bi lee di Cyril Ramaphosa, président bu Niger Mohamed Bazoum, président bu Togo Faure Gnassingbé, président de la Commission africaine di Moussa Faki Mohamed ak kii di directrice générale de l'agence de développement. Sommet boobu kat daanaka niki suba lay daal di jeex. On ne dira jamais assez que l'infrastructure est le nerf du développement. lii di infrastructure yi ci suñuy réew yi ci Afrique doon na liy tax lépp di dox moo xam ci wàllum koom fas kóllëre diggante réew yi ci li leen di lëkkale waaye loolee desandi na bu baax ndax Afrique yi yépp ay rëkk-rëkk yi ñuy am ci wàllu woowe bokk na ci numérique bi di ay barab yuy yëngu ci jokkalante xarala yu yees yi. suñu jëlee ci wàllum énergie doon na li am solo ci suñuy dundin waaye des na lu bari ci liñ ci war a def li toll ci juróomi benn téeméeri doomu aadama yi ñu jàpp ne amuñu courant fii ci Afrique doon nag li warul ci wàllu xeeti infrastructure yi jëm ci wàllum dem beeg dikk bi ci tali bi raay gi ci géej gi ba ci jëm ci jaww ji loolee tàggatémbe lool di tax ñuy jaar ci yeneen yi dëkk yu bokkul sax ci Afrique ngir àgg ci réew yi nekk file ci suñu continent. ñu jël itam wàllum connexion bi ci téeméeri nit fanweer ak juróom benn ñoo ci jot liñ ci mën a indi ci ay leeral bari na li ciy pexe nag bokk na ci li Banque africaine de développement ak Union africaine ak NEPAD tëral di ab benn programme di développé wala sax di yaxanal lii di infrastructure ñu tuddee ko PIDA. loolee dina fexe sanc ay projet yu réew yi Afrique yi yépp di koy bokk dina jëm itam ci wàllum énergie xalaat yi jëm ci wàllum ndox ak itam yi jëm ci wàllum xarala yu yees yi. projet yi ñu samp nag bari na bi ko dalee 2014 ba tey ci fukk ak juróom benn ak sancum lii di Africa 50 loolu yépp nag di wane pas-pas gi ñu am ngir jëfe liñ fiy waxtaanee ak ñépp ñi teew ci sommet bile ndax kat dafa jot. Très appréciables qui ont été notés pour cette plateforme.
bu ñu nemmeeku ay jàmmaarloo la ci cité Kër Gorgui diggante partisan Ousmane Sonko ak takk der yi daanaka fii ci rond-point Yoff benn tekkaaral lañ fi nemmeeku Ousmane Sonko di leader bu Pastef waroon dem buy ji ci procès digganteem ak Mame Mbaye Niang ñenn ci jeunesse yi daal di taxaw tembe ci wetu seen leader bi ana lan moo waral boobule taxawaay tontu bi ak citoyen yi. ñaata nit lañ fi woo nañ fi Karim mais booy it génnuñu woo nañ fi Khalifa Sall booy yi génnuñu kon bu ñu woowee Ousmane Sonko booy yi génn rek am na lu tax li tax noonu nag loolu la ñu war a lijjanti gouvernement bi xool lool moo ko waral li ko waral nag du dara man ci li ma jàpp mooy lan suñu homme de tenue yi bu ñu defal li ñu war a def jaarale ko fi ñu ko waroon jaarale coow du am dara du am te benn jeune bu ci nekk di nga dem liggéeyi ji te li nga war a liggéey di nga ko dem liggéey li nga war a def di nga ko war a def. espoir bu muy porté ñun dëkk bi ñun suñu ndawi sénégalais espoir bu muy porté moo tax ñun ñu teg suñu bakkan ndara duñu seetaan affaire yi ñàkk fa de affaire yi caaxaan yi ñu koy naxasaay chaque jour lu may wax rek billaay wala daay na te espoir la. Ousmane Sonko ñëpp a xam ne Ousmane Sonko am na yar jullite na jub na Ousmane Sonko da leen a gën a jub wallaahi da leen a gën a jub xoj nan bàyyi seen caaxaan yi bu nekkee Ousmane Sonko diffamation la ñuy wax yooyu mais Ousmane Sonko ñaata yeen nit la war perpétuer Sénégal kon billaay wala daay lu ñu defoon Mamadou Dia duñ ko def Ousmane Sonko Karim Wade duñ ko def Khalifa Sall billaay encore une fois duñ ko def sunu bàqal lañ ci teg. stabilité wu réew mi daanaka mi ngi ajoo ci facteurs yu bëri li ci mel ni démocratie rawatina code électoral ngir ji mën a éviter li di tension politique ci biir réew mi. dafa am loo xam ne Ablaye Wade ñaata yoon lañ ko tëj terewul mu nekk candidat mais lan mooy soo sàccee ginaar sax ñu ne dañ la condamné doo nekk candidat loolu pour lan la soo sàccee beñe caaf sax ñu ne wala doo nekk candidat mais loolu du démocratie. nag nañ sauver Ousmane Sonko sauver suñu bopp dund bi métti na gasoil bi yokku na ceeb bi yokku na diwlin bi yokku na nit ñi xam nga lu ñuy lekk ñànkatan bëggëj moo fi am mais loolu ba kañ nañ wax ci yooyu mooy objectif bi mais nekkul fu mu nekk nii fii ba 2024 dara doota fi am nit ñi def benn projet la ñu am faagaagal Ousmane Sonko ci la ñuy xëy ci la ñuy gontu loolu baaxul dëkk bi nit ñi sonn nañ location bi cher na 3 mois lañ lay laaj yooyu moo nekk loo xam ne moom la ñu war a doxee lii du Ousmane Sonko de billaay Ousmane Sonko bis biñ ko éliminé candidat dootul am parce que lu mu ñemee dëkku moom dong moo ko ñeme te candidat su amul mandat à vie laa fiy gis. Sénégal mu mel ni ñu ngi dund benn contexte régional bu difficile rawatina li xew fële ci Mali Guinée Burkina Faso tax na ñenn ñi di lancer appel ci bépp fan ngir jàmm mën a dellusiwaat ci biir réew mi. mooy violence bi moo amul benn njëriñ violence jëmelul am réew fenn violence avancé wul am réew dal moo ko yor ak jàmm man li may conseiller tout le monde mooy ne nit ñi ànd ak dal Ousmane Sonko bu fekkee ne liñ koy tuumaal moom defu ko yàlla xam na yonent bi xam na ne defu ko comprendre nga li ma la wax bu fekkee ne moo def walilahi alhamdi bu fekkee ne deful ne dem ne moom deful taxaw deful population bi défendre ko mu jeex. parce que gis nga fii boo deful nit mënu laa wax ba ne yaa def te defoo boo deful rek defoo man loolu laay wax de. yeneen dëkk yi nga nekk sous région bi yëpp ay Mali boo xoolee Burkina fitna moo fa am nit ñi dalatuñu nit ñi nangootuñoo dem actuellement tey kenn nangu la dem Dakar lu tax kenn nangu la dem Dakar ñu ne Ousmane Sonko moo fi nekk moo ak état bi ñooy xëccoo saa waay ngir yàlla ak yonante ba ne nit ñi dal. askanu Sénégal daanaka mun nañu noyaat bu baax ndaxte 4 procès de diffamation diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci affaire Prodac takk nañu ko ba ñaari fan ci weeru mars bi ñu dënmal. waaw fu mu nekk nii mun procès bi ubbi nañ ko tey dégg naa sax que dañ ko dàq ba mois de mars bon léegi enjeu bi daal mooy que Mbaye Niang moom dafa bëgg a seetal boppam ci gestion Prodac que Ousmane Sonko def ko tuumaal que moom nee na du dëgg bon loolu su gagné dina am ndam pour moom c'est enjeu bi mooy loolu seetal deram bon pour Ousmane Sonko suñ ko condamné c'est sûr que conséquence bi du mën a participer ci élection yi présidentielle 2024 fu mu toll nii nag bon mënuñu wax conséquence tant que amuñu décision de justice bi suñu condamné Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection conséquence dina am ci Ousmane Sonko du bokkati présidentielle dina am conséquence ci Pastef dina am conséquence ci opposition bi aussi
donc loolu nag xam naa ne décision bi mu wodde ñu condamné Ousmane Sonko ñu éliminé ko loolu dina am yeneen conséquences politiques parce que Pastef du ko nangu opposition bi am na ñu xam ne aussi duñ ko nangu donc loolu mën na jur coow mën na jur mobilisation confrontation loolu yëpp lu mën a am la léegi nag nañu xaar tribunal bi jël décision ñu soog xam daal fu ñu jëm ak Ousmane Sonko est-ce que dina nekk candidat am déet ak lu mu nar a jur ci réew mi. Je félicite de cette opportunité que nous avons pour communiquer sur la liste des joueuses qui devront voyager en Nouvelle-Zélande pour représenter le Sénégal lors de ces barrages de la Coupe du Monde. Vous n'êtes pas sans savoir que c'est une première pour notre football féminin de devoir se battre pour une qualification qui, si elle est acquise, sera historique. Et donc, nous nous sommes donné les moyens d'avoir une équipe compétitive qui va faire face dans un premier temps à l'équipe d'Haïti et dans une seconde phase si on gagne contre l'équipe du Chili. Donc, suivant les recommandations de la FIFA, nous avons 23 joueuses. La plupart de ces joueuses sont dans le championnat sénégalais et avec qui nous allons voyager dès demain. Elles sont 17 et elles seront rejointes en Nouvelle-Zélande par nos 6 expatriés. Donc je m'en vais vous donner la liste des joueuses convoquées. Nous avons 3 gardiennes. Tening Sen, Afa Grand Yoff, Adi Ndiaye, Dakar Sacré-Cœur, Tchabagay Sen, Aigle de la Médina. Pour les défenseurs, nous avons Anta Dembélé de Dakar Sacré-Cœur, Salimata Ndiaye de Afa Grand Yoff, Marem Babou de USPA, Mam Fatou Diagne, Union sportive des Parcelles Assainies, Mbayang Sow, Olympique de Marseille, Meta Camara, Isère en France, Astoussi, Dakar Sacré-Cœur, Wolimata Ndiaye, Dakar Sacré-Cœur. Pour le milieu de terrain, nous avons Jeannette Dominique Sagnan de USPA, Etme Adjo Onassima Diagne de Dakar Sacré-Cœur, Binta Korkel Sek de Dakar Sacré-Cœur, Safietou Sagnan de Metz, Ndeye Awa Diakhaté de l'Olympique de Marseille, Korka Fall de Dakar Sacré-Cœur. Et pour l'attaque, nous avons Abi Baldé de Dakar Sacré-Cœur, Mama Diop, Olympique de Marseille, Absatou Maladou Diallo de l'USPA, Koumba Sillambot de l'USPA, Jeanne Koumba Niang, Dakar Sacré-Cœur et Ndenar Ndiaye de Bourges 18 en France. Voilà les 23 joueuses qui vont composer la délégation du Sénégal pour ces barrages qui auront lieu le 18 février à Auckland, en Nouvelle-Zélande.